bismillah allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. ba tey noo ngi ci jaar-jaar yonent Yàlla Musaa alayhi salaam ci jotaayu juróomeel bi noo ngi yemoon keroog ci sunu jotaayu ñeenteel bi ci aayab alxuraan bi sunu borom di wéy di ñu nettali diggante Firawna ak ki nga xam ne mooy yonentam bi di yonent Yàlla Musaa bi nga xamee ne Musaa woo na Firawna ci li ko yàlla wooteloo mu indi jabarkat yi Musaa not leen jabarkat yi gëm ko Firawna ñàkk argument gannaaw ba mu jaamaarloog Musaa ci indi argument yu mu indi Musaa it xamal ko ci ay argument yu leer na yàlla moom kenn rek la mën a doon te doonoo ko yow ndax li ngay tegtaloo ne yaay yàlla loolu am na laata ngaa juddu te di nga dee ba ko fi ajuwut ci sag am ajuwut ci sag dee njabarkat yi it loolu di beneen point bu Musaa joué waat ci kaw Firawna ndam lu mu amaat ci kawam Firawna nag dafa mujj xëy daal di woo wasiram bi muy ministre am bi jaraafam ji di Haaruna ne ko na ngeen jël ban boo xam ne dañ koy lakk tabaxal ma ci château yu kawe ma taxaw ca wax ak yàllay Musaa ji te loola bokkoon na ca jamono yooyee tabax yi gën a dëgër wa qaala firawnu ya haamaanu ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbaab as-samaawaati fa attali'a ilaa ilaahi Musaa wa inni la azunnuhu kaziban wa kazaalika zuyyina li firawna suu'u amalihi wa sadda ani s-sabiil wa maa kaydu firawna illaa fi tabaab ak it fi muy wax naan maa alimtu lakum min ilaahin ghayrii fa awqid lii yaa haamaanu ala t-tiin faj'al lii sarhan la'allii attali'u ilaa ilaahi Musaa wa inni la azunnuhu mina al-kaazibiin la'allii ablughu al-asbaab as-samaawaati naan yow Haaruna sama ministre bii di Haaruna tabaxal ma tabax bu kawe ma taxaw ca laaj yàllay Musaa ji ndax li Musaa wax dëgg la ndax foog naa ne day fen benn li Musaa wax ne am na jeneen yàlla judul man ndax dëgg la wala xëy na mu jublu ci ndax Musaa li mu ne yàllaa ko yebal ndax dëgg la ndax moom day nee na daa foog ne Musaa li muy wax wérut wa kazalika zuyyina li firawna su'u amalihi wa sudda ani sabil am na sax ñuy jàng wa saddun ani sabil kon Musaa ba tey Firaaw daa ngi ci ay pexe ngir jéem ko déstabiliser te du ko mën mukk ngir it jéem ko tàqaleeg nit ñi ko jot a gëm te du ko mën mukk ngir bañ keneen wàlli ci mboolam dem gëm Musaa te mënu leen koo tere mukk ndax kat lii mu teg ne ca la bëgg a jaaree xam ndax Musaa wax na dëggam déet mbindeef mënu faa jaare muy di tegale yu gudd ba ne da ngay jot asamaan yi képp mënoo koo bëtt waxuma laa nag ngay weesu loolee ca kawe ak boo ko weesoo it kan moo ne la yàlla moom dafa amub barab nekk ca kaw loolu tënk yàlla ci benn barab la xasrullahi fi jihatin wahida loolu daanaka xeetu tajsim la daanaka xeetu bokkaale yàlla la xeetu ñàkk a xam yàlla gu wér la pale boobu nag ministre am bi tabaxaloon ko muy Haamaan ba nga xam ne ñu kenn mësta gis tabax bu guddee noonu dañ ko tabaxoon ak ciment boo xam ne dañ koy génnee ci suuf tooyal ko ba mu tooy daal di koy tabax ba noppi di ko lakk nga xam dañ koy bu ñu ko defee genre bi rek dañ koy lakk ba mu gën a dëgër loolu indi waxam ji naan fa awqid lii yaa haamaanu ala tiini waaw taalal ma ci ban bi maanaam tabax boobee dañ ko daan def ban ba noppi daal di koy tabax daal di koy taal boog ba mu tàkk ba wow koŋ bu dee ci waa ahlul kitaab nag ñoom ñee nañ bani Israël yi dañ leen a tàggatoon di leen liggéeyloo comme ni mu wéyee rek te lu wér la waaye ñoom nee nañ dañ leen doon defarloo ay birig suba ngoon te yooyu Firawna leen ko tegoon te lépp kenn du leen ci dimbale kenn du leen jox jumtukaay kenn du leen wax fu ñuy wutee ji suuf waaye liñ leen di sas mooy bis bu ne na ngeen jébbale nangami birig buñ ko jébbaluwut ñu duma leen bañ bëgg a dee moo tax it ñuy wax Musaa naan ko uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana Musaa kat bay boo xam ne laataa ngaa ñëw loru nañ bi nga ñëwee it ñoo ngi continuer di loru Musaa ne leen muñ leen rek asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaxlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun
xamal leen ne leen mbir yi kat fa muy mujjee moom moo am solo te fa mbir yi mujjee moom ndam li yéen a koy gàddu kon na ngeen muñ. ñu delluwaat ci waa ji nga xam ne moom mooy laaye biire ba tey ci mbirum Muusa wa qaala allazi amana yaa qawmi ittabi'uni ahdikum sabila ar-rashad yaa qawmi innama hazihi al-hayatu ad-dunya mataa' wa inna al-akhirata hiya darul qarar man amila sayyi'atan fala yujza illa misluha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata yurzaquna fiha bighayri hisab. mu ngi leen di woo ba tey di leen jëmee ci yoonu njub te moom ci boppam mu ngi topp yonent yàlla Muusa dëggal ko lool gëm ne lii muy woote yàlla ko woote loo ca yàlla rek la bawoo. xamal leen ne àdduna kat du dara dafay jógee ci lu mënta ñàkk ci loo xam ne faw du jaas ne leen sàkku leen tiyaabo yàlla yi nga xam ne ku jëf lu tax nga yeyoo am ci tiyaabo yooyee kenn du sànk say tiyaabo. yàlla moomu nga xam ne lépp ci loxoom la nekk ci lépp ci loxoom la tegee dogal yëpp ci loxoom la tegee mooy joxe mooy faye way rafetal yi. xabaar leen nit ne àdduna àllaaxira nag moom mooy kërug sax ga foo xam ne ku fa ñëw te xol bu sell nga fa indi ak jëf ju baax kooku àjjana yu kawe boo ko gisee bégal te xam ne yaa ko tax a jóg. yiw yoo fa gis xamal ne yaa ko tax a jóg wala bokk nga cañ ko tax a jóg. commencé nag di leeral yéefar yi ak seen li ñu nekk ngir xam le ne daanaka du lay wu dëgër. wa yaa qawmi maa liya ad'uukum ila an-najaati wa tad'uunanii ila an-naari tad'uunanii li akfura billahi wa ushrika bihi maa laysa lii bihi ilmun wa ana ad'uukum ila al-aziizi al-ghaffaar laa jarama anna maa tad'uunanii ilayhi laysa lahu da'watun fi dunya wala fi al-aaxira wa anna maraddanaa ila allahi wa anna al-musrifiina hum ashaabu an-naar فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. di leen woo jëmee ci jaamu yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf moom moom nga xam ne lu mu bëgg mu nekk daf naan ko nekkal rek mu nekk ñoom nag ñoo ngi koy woo naan ko kaay ñu jaamu ji Firawna mi nga xam ne mooy yàlla ji. astaghfirullah. moom it mu wax leen ci anam goo xam ne moo ngi weddi ak di leen xamal ne daal borom xel mu mat du wax loolu. yéen sama nit yéen maa ngi leen di woo jëmee leen ci jaamu yàlla mi nga xam ne jaamu ko ci mucc la leen di andi ngeen di ma xëcc di ma jëmee ci jaamu ko nga xam ne jaamu ko safara la jëmee. maa leen di woo ngeen gëm yàlla ngeen di ma woo ci ma weddi yàlla yéen daal jàmm laa leen yéene waaye yéene woo leen ma jàmm. leeral leen ne ngeen di jaamu yëpp ay caaxaan la yoo xam ne daanaka taxawut sax cim xel. laa jarama anna maa tad'uunanii ilayhi laysa lahu da'watun fi dunya wala fil aaxirati wa anna maraddanaa ila llaahi wa anna al-musrifiina hum ashaabun naar. li ngeen di jaamu daal amut soppaxndiku fii ci àdduna alaaxira waxi noppi li amut soppaxndiku fii ci àdduna naka la koy amee yawmal qiyaam bu nekkee yàlla mi sàkk te bind nag di wërsëgale dundal jaam ñi te di leen faat te di leen dekkal yawmal qiyaam ña topp mu tàbbaleen àjjana ña mooy mu tàbbaleen safara fii ci àdduna digge na dële na tëkkoo na. lii ma leen wax nag bu ngeen ci bàyyiwut seen xel da ngeen dem ba béy wéy mbuus ngeen doog a bàyyi xel ne nag la ma leen waxoon ndeke dëgg la. fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. suñu borom ne fa waqaahu Allahu sayyi'aati ma makaru nga xam ne ci leeral googu mu leen leeral mbir mi ñu nekk ak mbir mi mu nekk moom ci la ko suñu borom musale nag ci lii dal leen ñoom ci weddi yàlla te nar caa dee ak di génn ci amatu naasi di jaxase seen xel ndax mu ne waa xaq bi aali firawna suul azab. firawna day annaaru yu'raduuna alayha guduwan wa ashiya. firawna day la ko dal moo njabootam seddu de ndax ñoom kat ña ngay gaaral seen ruye ca barsax suba ak ngoon ca safara. bis ba nga xam ne ci la bis peñ ci taxawit suñu borom danaan dugal leen ñooñ firawna safara adxilu wa yawma taqumu saatu adxilu ala firawna ashadda al azab. li yëpp liñ ci jublu rek mooy suñu borom laata mu leen a alak moom maanaam argument yi taxaw na tegtal yi taxaw na ma nga tàmbalee ci ba Moussa ñëwee firawna naan ko may yàlla Moussa tegal ko ay tegtali xel yu leer doyut firawna di tëkkuwaate la in ittaxazta ilaahan ghayri la aj'alannaka minal masjunin. ba ko Moussa waxee ci xel d'accord Moussa wan ko ci li nga xam ne mooy zahir si
muy li nga xam ne ku xamut am xel jëfandikoo sam xelit wax dëgg war a mën a xam ne yat moom ku koy sànni mu nekk jaan dara nga àndal. njabarkat yi mën nañ ko waaye njabarkat yi ñoo seede ne nag Moussa li mu yor dëgg la, ñoom li ñu yor mooy caaxaan bay tuubal yàlla. loolu doy na tegtal. yooyu yëpp suñu borom day tegtal yu leer ngir xamle rek maanaam bëgg leen xamal borom xel yi ne lii ngeen nekk ay caaxaan la, lii mooy dëgg, waaye féeteerlu ga rek. ndax bu yàlla du alak aw xeet mukk lu dul ne dafa li ñuy wax iqaamatul hujja, maanaam daf leen a yey ci aw lay tegal leen ay tegtal yoo xam ne lu lëntoon ci xelum nit day dëñ ba nga xam ne yaa nekk ci caaxaan lii di dëgg. xemmem loo leen la leen di xaar ci lu baax, ci àjjana, ci ay xurul ayn, ci nangam ragal loo leen di xaar ci bu ñu lànkee ci mbugal. li ñuy wax at targhib wa tarhib. targhib mooy xemmem loo, tarhib mooy ragal loo. targhib mooy di la wax ya lay xaar ci àjjana ak nangam. tarhib nag mooy di la wax la lay xaar ci safara ak ci dund gu naqari fii ak nangam. wala qad axaznaa aala firawna bis-siniina wa naqsin mina ath-thamaraati la'allahum yadhakkaruun. fa izaa jaa'athum al-hasanatu qaaluu lanaa haadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaruu bi Muusaa wa man ma'ahu alaa innamaa taa'iruhum 'inda Allaahi walaakinna aktharahum laa ya'lamuun. wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasharanaa bihaa famaa nahnu laka bimu'miniin. fa arsalnaa 'alayhim at-tuufaana wal-jaraada wal-qummala wad-dafaadi'a wad-dama aayaatin mufassalaatin fastakbaruu wa kaanuu qawman mujrimiin. ba tey suñu borom a ngi xibaar ne nattoona ñooñ Firawna mooy Xibti yi li ñu tuddee as-siniin, mooy ay ati bekkoor yoo xam ne daanaka kenn du ca jariñoo ak gàncax, kenn du ca jariñoo it borom yi ween muy li nga xam ne mooy bëy yeeg xar yeeg nag yi nga xam ne dañuy jariñoo seenum soow ak seen ndawal, seen lépp sax na xëy na suñu borom nattoo leen loolu, nattoo leen it meññeenteef mu wàññeeku ngir ñu dellu si ci yàlla te xam ne lii kat li leen ko teg mooy ñàkk a topp yenentam bi mu yabal ci ñoom, lépp rek ngir taxawal aw lay seen digg ak ñoom, waaye ñu lànk rek fetterlu nekk ca seen dëgër bopp googee. buñ demee ba mu bekkoor ñëw ñuy jàmbat, buñ demee ba mu commencé baax ñu daan ne lii daal lañ yeyoo ñun, waaye bu demee ba mu bekkoor ñu daan ne lii daal Moussa mi ne ci suñ biir képp moo ay gaaf rek. fa izaa jaa'athum al-hasanatu qaaluu lanaa haadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaruu bi Moussa wa man ma'ahu. ñu ne lii daal Moussa ak ñi mu àndal daal ñoo bekkoor waa bani Israël tuumal leen taqal leen, te bu baaxee kat duñ ne kon Moussa mi ne ci suñ biir a ko waral, waaye bu bonee ñu ne Moussa ko waral, bu baaxee ñu ne lii lañ yellool. alaa innamaa taa'iruhum 'inda Allaah walaakinna aksarahum laa ya'lamuun. ñu dem ba naan Moussa lépp loo ñu mën a indil nag ci ay tegtal ak ay xar baax ak ngir jëm ñoo jommal ak di ñu jéem a wan ne da ngaa mën a njabar ak xamal ne taxul ñu gëm la. mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasharanaa bihaa famaa nahnu laka bi mu'miniin. loolu de xanaa jeexal na wax Moussa daal xamal ne yii ngay indi di ñu jéem a jommal loo ci mënta indi lu mu yéeme taxul ñu gëm la. ndeysaan ñàkk tawfeex. inna allaziina haqqat alayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walaw jaa'athum kullu aayatin hattaa yarawul azaaba al-aliim. suñu borom nee na ñi nga xam ne suñu borom yay na leen waxi suñu borom dëggu na ci ñoom ba mel na ne bind na leen ca way sawara te dara dootu ko dindi, ñooñu duñ gëm mukk. boo leen indiloon kéemtaan yi ci àdduna bi yëpp duñu gëm mukk, faaw ñu dem ba tabbi ca sawara sa muy lakk seeni yaram ñu xam ne lii dooni caaxaan dëgg la, booba dong la ñuy doog a xam ne lii dëgg la, waaye duñu gëm mukk. fa arsalnaa alayhim at-tuufaana wal jaraada wal qummala wad dafaadi'a wad dama aayaatin mufassalaatin fastakbaru wa kaanu qawman mujrimiin. suñu borom nag tàmbale di leen mbugal benn par benn, lépp ngir ñu retiré wu ci caaxaan yi te toppi dëgg ji mu leen andil jaaree ko ci yenentam bii di Moussa alayhi salaam. li ñuy wax at-tuufaan mën nañoo wax ne mooy inondation tey, mooy taw bu baree boo xam ne day ñëw yàq gàncax gi, yàq meññeenteef yi. am na sax ñu ko tekkee neneen, ñu ko interprété wax ne at-tuufaan mooy deegu bari gi, nit ñi dañuy daanu di faatu mel ne bu inondation amee. am na ñu ne déedéet épidémie la, waaye lu ci mënti am mel na ne zahirul aaya bi moom tuufaan la wax, te tuufaan moom mel na ne dégg-dégg bi nga xam ne xëy na moo gën a dëppook zahirul aaya bi mooy li ñuy tuddee inondation rek tey, ndox mi taw yàq gàncax gi, yàq meññeenteef mi. waaye loolu ba mu ñëwee taxul ñu bàyyi dañoo delluwaat ca mooy yàlla ga, te kat nattu bu leen yàlla nattu dañuy dem ci Moussa ne ko ñaanal yàlla mu teggi ko, danañ la gëm. buñ Moussa ñaanee yàlla ba mu teggi ko ñu lànk ne duñ ko gëm, yàlla tegaat leen beneen nattu. yàlla indi leen beneen nattu bu ci tegaat ca muy njéeréer yi. ndax kat
Abu Daawuda nettali na jëlee ci Abi Usmaan mu jëlee ci Salmaanul Farisi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj njéeréer mu ne ñoo ëpp ci soldaari yàlla yi waaye man duma ko lekk waaye duma ko arabal ndax njéeréer dañ ko lekk du sax lu dagan du sax lu araam bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo bàyyi woon ngir daf koo xawoon a seexlu comme ni mu bàyyee woon lekk mbëtt rek ak ni nga xamee ne dafa bàyyi woon lekk soble di wàccee boppam maanaam seexlul boppam lekk soble ak lekk ab laaj ngir xet geek yu demee noonu waaye njéeréer moom saaba yi daan nañu ko lekk ci ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nag boo demee ci Sahihul Bukhari Sahih Muslim yëpp da nga fa fekk xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Abi Awfa nee na ànd nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñaari xare yoo xam ne dañuy lekk njéeréer te Yonent bi terewuñu ko. am nañu ne nag jaraat jooju muy njéeréer yooyu dañ caa namm rek ne yàlla day jël seen buñ bayee ba noppi yàlla yàq mbay ma waaye jaraat ji sabab la ci muy njéeréer xam ko xam njéeréer rek xam ne dañuy ñëw fekk nga bay ba noppi ñu ñëw lekk lépp duñ fa bàyyi dara fii ci Sénégal mas na fee am ba Cheikh Amadou Fadal ñaan ca yàlla ñu daal di génnaat réew mi ñu daal di jógee ca natt boobu suñu borom tegaat leen beneen nattu mooy alxumal xumal nag mooy téeñ am na ay yeneen interprétation yu ñu ko interprété tuddee ko leneen am na ñu ne sax ay yoo la waaye suñu borom wàccee na ci seen kaw lu mu ci mënti am ci interprétation yi luy dund la loo xam ne daal mbindeef mu tuuti la moo xam ne lakkal na leen sonal na leen waaye xumal daal téeñ lay tekkee mbott yi it suñu borom nattoo woon bokk na ca natt yam leen nattu mbott yi sonal leen lool bool boo tijji fekk ca mbott ndox mooy waaj a naan seen ca mbott dem nañ sax ba ku ŋaang di waaj a lekk mbott daw dugg ci mbott tëbee fële daw dugg ci sa gémmiñ da ngay jël sab lekk teg ko tëj ko dara du ko tijji waaye boo ñëwee tijji ba taaj di waaj a lekk boo tijjee fekk mbott yi nekk ci ñu bàyyi ko fa jug sonn lool bi natt boobu jàllee yàlla tegati leen beneen natt mooy deret ji waddam da ngay dem tànq sam ndox di waaj a naan xool ko mu nekkum ndox nga téen bay waaj a naan mu xonk ci ru doon deret nga dem ca dex ga tànq sam ndox mu nekkum ndox nga téen di waaj a naan mu soppi ko deret sa teenu bopp bi ne amoon ndox nga génne cam ndox xëcc ba mu yegg si mu xonk ci ru nekk deret lu ñuy waaj a naan mu nekk deret ñu sonn lool yii yëpp nag ñu ko sir nee na yii ñoom dong la doon dalut sax bani Israël loolu waroon na tax ñu xam ne kon bani Israël gii nga xam ne ñu ci ëpp ñoo ngi gëm yàlla ànd ak Moussa mbugal yii yëpp kat dalu leen ñoom mbugal yii yëpp kat moo ngi dal ci ñi nga xam ne ñoo weddi Moussa ànd ak Firawna benn ñu bokk ci Xipt wala ñu bokk ci bani Israël ba noppi ànd ak yéefar yi weddi Moussa te loolu bari wutoon noonu bi yàlla bii di Firawna nag bi nga xam ne njabarkat yi gëm nañu ba nga xam ne gëm nañu ba topp Moussa mu menacé leen yàlla wàccee ci seen kaw mbugal yi bekkoor beeg ndox mu bari mi yàq jur gi njéeréer yi téeñ yi mbott yi ak deret ji suñu borom nag yabal ndox mu bare moo xam ne dafa fees suuf si yëpp ba mënuñoo bay mbay mu sotti ñu sonn lool xiif di leen bëgg a rey walamma waqaa alayhim ar-rijzu qaalu ya Muusaa ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani Israil bi fi demee ba tar seen kaw nag ñu ne Moussa waa ñaanal yàlla sa borom ci kóllëre yi mu la jox ak ci dël ji mu la daal boo ko ñaanee daal ba mu teggi musiba mii ñu teg danañu la gëm te danañu bàyyi bani Israël ñu ànd ak yow Moussa daal di ñaan yàlla boromam yàlla daal di ko yëkkati ci seen kaw te yàlla gën a xam lépp nag xam na li ñu daas fanaanal ñu lànk defuñu dara ci lañ waxoon suñu borom wàccee ci ñoom njéeréer yi mu lekk seeni garab nee ñu njéeréer yi dañ daan lekk ba ci pont yi ñu daaj ci bunt yi sax dañ ko doon lekk kër yi commencé di daanu ndànk-ndànk ba loolu ñu daal di ñaanaat Moussa ne ko waxal yàlla mu dindi ko danañ ko jaamu te danañ bàyyi bani Israël Moussa def ko waaye ñu delluwaat ca lañ nekkoon. am bis suñu borom digal Seydina Moussa ne ko demal ba ca janj ba nga dóor fa sa yad wa mu dóor fa yad wi bi mu ca dóoree yad wi teeña daal di cay génnee sonal kër yi sonal leen ci seen i kër sonal leen ci seen i lekk tere leen a nelaw tere leen a am stabilité
biñ sonn nag ci lañ ñaan yàlla ne ko Moussa ne ko waxal yàlla mu tegg ko danañ gëm te danañ bàyyi bani Israël ba loolu amee defuñ ca dara ba mbott yooyu ñëwee sonal leen fees kër yi ak seeni ndab taxut ñu teewut ñu ñaanaat Moussa ñaanati yàlla ñu dëgërati bopp dellu ca lañ nekkoon ba deret ji ñëwee it lu ñu yëkkati mu am deret bal Moussa ñaan yàlla ñu ñaan Moussa ñaanati yàlla ñu dellutu ca lañ nekk xanaa ñii de moom dëgër bopp ci ñoom lay am. damm jooju sax Zayd ibn Aslam ci li Ibnu Kasir wax nee na moom ni mu ko interprété mooy nee na maanaam bori la woon seen bakkan yi moo daan bori. suñu borom ne wala ma waqa alayhim rijsu qaalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun fantaqamna minhum fa aghraqnahum fil yammi bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. suñu borom ak ngi xabaar weddi waa bani Israël ak seen féetarlu gi seen dëgër bopp gi ak ni ñu jàppee ci ay caaxaan ak réeréeru lànk ne duñu ko bàyyi topp ji yàlla te yàlla wan leen ay tegtal yu wér lànk ne duñ dëggal Moussa gëm ko te Moussa wan leen ay tegtal yu wér yoo xam ne suñu borom a ko jox cim xel mu not leen ci njabar mu not leen indil leen lu leen war a tiital luy naxal seen àdduna waaye yëpp ñu lànk dëgër bopp rek ni jullit war a dëgëree ci gëm yàlla daal bani Israël noonu lañ dëgëree woon ci mooy yàlla ak féetarlu ak ñàkk gëm ak weddi ba mujj nag ñu waatloo Moussa wala waat ci kanama Moussa boo ñaanee sa borom mu teggi lii danañu ko gëm Moussa ñaan mu teggi ñu delluwaat ci féetarlu ga waaye ànd ak loolu yëpp yàllaa ngi seetaan rek bu Moussa ñaanee yàlla daal di teggi te xam na ne xel ca dañuy delluwaat ca féetarlu ga rek wa laqad arsalna Moussa bi ayatina ila firawna wa mala'ih fa qaala inni rasulu rabbil alamin falamma jaahum bi ayatina iza hum minha yadhakun wa ma nurihi min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnahum bil adhabi la'allahum yarji'un wa qalu ya ayyuha as-sahiru ud'u lana rabbaka bima ahida 'indak innana lamuhtadun falamma kashafna 'anhum al-'adhaba iza hum yankuthun wa nada fir'aunu fi qawmihi qala ya qawmi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun amana khayrun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin fastaqaffa qawmahu fa ata'uhu innahum kanu qawman fasiqin falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. ba tey suñu borom a ngi tudd di leeral ak di nu nettali ni mu yabalee yenentam bu tedd bi ci Firawna mu bon mii nga xam ne dëgër bopp ci moom la yam suñu borom nag dëgëral Moussa ci ay ayat yu leer ay tegtal yu leer nga xam ne ku jàkkaarloog moom te sa lépp normal da nga koy gëm yooyu yëpp nag yàlla dafa bëgg rek ibbil buntub yërmande Firawna mii te li mu def kat lu rëy la muy wote ne yàlla la waaye teewut yàlla tijji leen buntu siraatal mustaqim ci anam gu ne nag saa bu ñu ko tëjee yàlla tijjilaat leen ko ay yooni waaye nag biñ demee ba yëf yi sës wa axaznaahum bil azaabi la'allahum yarji'un bi ñu demee nag ba yëf yi sës moom suñu borom daal di leen di mbugal waaye bi suñu borom di teg ci seen kaw natt yooyu te boobu mbugal lu mag li ñëwagul dem nañ ba bis ñu naan Moussa yaa ayyuha saahiru ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana la muhtadun mooy natt yooyu rek dañ naan Moussa waxal ak sa borom mu wàccee natt yi teggil na ko bu ko teggee danañu jub baatub saaxir boobu ñu ko woowee nag ayutoon ca jamono yooyu ndax borom xam-xam yi ay saxara lañ leen daan waaye maanaam ay njabarkat falamma kashafna anhumul azaba iza hum yankusun suñu waaye bu ñu waxee loolu ba ma yëkkati mbugal mi nag maanaam seen giñ yooyu ñu giñ seen waat yooyu ñu waatoon day mel na du ñoo ko waxoon démb gën delluwaat ci gën a fitterlu gën a weddi dem ba Firawna sax di ñaawalee Moussa loo xam ne du dara ndax moom daf daan takk ay lam dem naan Moussa falawlaa ulqiya alayhi aswiratun min zahabin aw jaa ma'ahu al-malaa'ikatu muqtarinin waaw moom li muy woote nii man maa ngi ne am naay lam moom teewoon yàlla mi ko yebal joxoon koy lam yoo xam ne lami or lay doon teewoon yàlla jox ko lam yoo xam ne lami wurus lay doon wala lami or wala yàlla bu yebaloon ko mu ànd ak malaaka yi ñëw ànd ak moom
dem bay ñaawal Moussa ci làmmiñ wu taq wi naan ko wala yakaadu yubin moom mi nga xam ne daanaka wax ju leer sax mënu ko te loolu du dara li am solo mooy Moussa li ko yàlla yabal moom mën naa wax ak Firawna dégg ko te Firawna ba mu dajalee njabarkatam yooyu nga xam ne seeni làmmiñ leer na Moussa not na leen ak làmmiñam bu dotom ba ñu mujj bàyyi fa Firawna dem gëm Moussa Firawna amul benn pexe mu dut daana leen jàpp daana dagg seen tànk daana dagg seen loxo ñu ne ko loo xam defal kon foofee Firawna yor na aw làmmiñ saxara yi yor aw làmmiñ Moussa dotom waaye saxara yi ba ñuy tànn keroog Moussa lañ tànn bàyyi fa Firawna kon dotom gi wàññiwu ko dara tekki lamit du yëfi góor moo te Moussa ab yenente la te yenente yi ci ñuy gën a góore ci jamono la ñuy bokk moo tax ñàkk tekki la moom du dara ci yenente waaw la ca desit mooy boole kook ay malaaka yàllaa ngi boole ki malaaka ñoo xam ne Moussa du seen morom hadis bu wér ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne innal malaikata la tada'u ajnahataha li talibil ilmi ridan bima yasna malaaka yi danañu tàllal seeni laaf di lalal ki nga xam ne sàkkatub xam-xam la ngir gërëm gu ñu gërëm li nga xam ne moom lay def kon naka la malaaka yi di mel ci kanamu Moussa mi nga xam ne waxuma laa sàkkatu xam-xam yi waaye borom xam-xam ulama wal amilin seen xam-xam yooyu ci xam-xamu yeneen yi lay jógee waaye suñu borom ne nag falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in fa ja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin biñ demee nag ba yëfi jéggi dayoo nag moom ba nga xam ne xala jàpp nañ ne nag wala xam ne nag ñii moom dootuñu dëpp dañ leen a boole ñoom ñëpp labal falamma jaahum Musa bi ayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihrun muftara wa ma sami'na bi hadha fi abaina al awwalin wa qala Musa rabbi a'lamu biman jaa bil huda min indih wa man takunu lahu aqibatu ad-dari innahu la yuflihu zalimun wa qala fir'aunu ya ayyuha al mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghayri fa awqid li ya hamanu 'ala at-tin faj'al li sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu min al-kazibin wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighayri al-haqqi wa zannu annahum ilayna la yarji'un fa akhadnahu wa junudahu fanabaznahum fil yammi fanzur kayfa kana 'aqibatu adh-dhalimin wa ja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawma al-qiyamati la yunsarun wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na wa yawma al-qiyamati hum min al-maqbuhin suñu borom dañu xabaar ne ñoom day bañu fitterloo rëy lank ne duñu topp dëgg ji ki leen jiite ne moom mooy buur bi mooy ki sàkk mooy yàlla te wax jooju du dëgg ñoom it ñu ànd ca ak moom te ñoo gën a xam ne waxu dëgg topp ko ca te xam nañ ne ki ñuy topp ci caaxaan dongu la nekk wan gannaaw kiy wax dëgg te am nañ yaqin ne kee wax dëgg moom suñu borom nag gën leen a mere daal di wan leen mbugalam nag ca anam gam gën a tare labal Firawna ak ñamu àndal ci benn suba bàyyiwu ca kenn ci ñoom rëccut ñoom ñëpp daal di lab suñu borom toftal ca tabal leen safara wa utbi'u fi hadhihi daari la'natan bayna al-alamin wa yawma al-qiyamati bi'sa ar-rifdul marfud wa yawma al-qiyamati hum min al-maqbuhin suñu borom daal di leen rëbb fii ci àdduna yawmal qiyaamati da leen di rëbb ngir lan weddi gi ñu weddi yonent bi yàlla bi nga xam ne yàlla moo ko yabal ci ñoom xëtti kon weddi googu dañu caa dëgëroon lool nit jullit war a dëgëre ci gëm yàlla daal ñoom jàpp dañoo dëgëre woon nu ko raw sax daanaka lu mel noonu ci mooy yàlla googu ak dëgër la jooju ak tooñ googu ak exploité bani Israël googu dëgër ci mel na ñu nekk ci dëgg wuuteeg Moussa it ñu dëgër ci këcc suñu borom tegal leen ay lay yu wér king waaye ñu lànk wan leen ay xar baax waaye ñu lànk li gëlëm looy xel ñoom seeni xel sax dina gëlëm ca saasa waaye bu jàllee ñu daal di delluwaat lañ nekkoon waaye nag dëgër bopp gi teewut am na ci ñu gëm ñett ñooñu mooy imraatu Firawna mooy soxna Firawna di Asiyatu bintu Mizahim moom nag ahlul kitaab bi daanaka xamuñ ci moom lu bari ak kii ñu wax mu'minu ali Firawna moom mi nga xam ne nettali woon nañu aslaf ci moom ak kii nga xam ne it mooy ñetteel bi nga xam ne moo ñëwoon ne ko innal malaa ya'tamiruna bika li yaqtuluuk fakhruj inni laka mina naasihin waaye nee ñu it am na ñeneen ñu ko gëm muy ci xibti yi am na ca mbooloo mu ko gëmoon njabarkat yi gëmoon nañu ko ñoom ñëpp ak mboolem bani Israaïla yi xëy na wax ne Haaruna ci bani Israaïla la bokkoon waaye dafa gëmoon Firawna ànd ak moom kon xëy na mooy doon exception bi fama amana li Musa illa zurriyatun min qawmihi ala xawfin min firawna wa malaihim an yaftinahum wa inna firawna la aalin fi l ardi wa innahu la min al musrifin
nga xam ne Moussa nee na suñu borom nee na Moussa ñi ko gëm waa këram mbooloo moo xam ne wala njaboot goo xam ne ci moom la ñu bokk waaye ñoo ngi ànd ak ragal Firawna ragal ne Firawna dana leen fitnaal ci seen diine maanaam gëm la goo xam ne gëm nañu Moussa naam waaye nag jabaar bi taaxiya bii di Firawna nga xam ne day mbugal nit ci lu tax nga gëm lu tax tàgguwoo ma ñu ngi koy bàyyi xel ngir ku soxor la woon te mën a fitnaal doomu aadama wa awhaynaa ilaa Muusaa wa axiihi an tabawwa'a li qawmikumaa bi misra buyuutan waj'aluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu salaata wa bashiril mu'miniin gannaaw xew-xew yëpp nag suñu borom ci la wax yu Moussa ak mbokkam mii di Haroun ne ko kat na ngeen defar seeni néeg te def ko muy xeetu néeg yoo xam ne du bokk ak xept yi seen xeetu néeg boo xam ne boromam day waajal buñ nekkoon ay co rek mu fabi bagage am mën a départ dem ngir tamit ñu ràññee ñenn ñi ràññee kër ñenn ñi ngir daal ñu mën a ràññee ñii ñooy kër yi ñi gëm Moussa ngir bu dem jotee ñu mën a demandoo te it seen kër yooyu na ngeen ko def muy ay jaamukaayu yàlla ba tey nee ñu jamono joojee dañoo mënutoon a génn ci penc mi di fesal seenu jaamu yàlla ngir fitna yeeg nattu yi moo tax ñu digaloon leen ne leen waj'aluu buyuutakum qibla ñu jël seeni kër def ko muy xibla am na it ñu ne xiblatan ay mutaxaabila nag kër yi jàkkaarloo waxala Moussa rabbana innaka atayta firawna wa mala'ahu zina wa amwalan fi lxayaati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu xata yaraw alazab alalim xaala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabila allazina la ya'lamun lii nag di ñaan gu màgg Moussa ñaan ko boromam mu jëm ci kaw noonu yàlla bii di Firawna ngir mer la yàlla ndax kat Firawna féttirlu na rëy na bàyyi fi dëgër bopp topp bakkanam te xam na xel ne lii Moussa di woote dëgg la bu rëy gi génnee ci moom Moussa daal ne yow suñu borom Firawna day jox nga ko lu ne yow yàlla ci taari àdduna mook aw nitam jox nga leen alale àdduna lii yëpp nag taxul ñu jëfandikoo ko ci topp la waaye dañ ko jël di ko jëfandikoo ci réer ak réeralaate ki réer nag bu gisee loolu day jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg ndax danaan kii kat yëreem yee gën a rafet kii mooy borom kër gi kii mooy borom nangam ji kii mooy borom nangam ji mooy borom tabax yi mooy lekk lu neex kon kookoo nekk ci dëgg loolu ba ci jamono ji sax fi ne noonu milliard lañ ko def ci nattukaayu dëgg te loolu daanaka du dara kon Moussa ñaan na boromam ne ko Firawna ak ñi mu àndal daal na nga leen alak suñu borom ne ko nangu naa seen ñaan lii ngeen ñaan danaa ko def comme ni nga xamee ne noonu la ñaane woon yàlla rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa fajiran kafaara looloo tax nag yàlla nangul na Moussa ñaanam gi mu ñaan Harouna mii di mbokkam naan amin loolu nag tax suñu borom ne qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabila allazina la ya'lamun mufassirun yi ñu ci bari wax ne banu Israël dañoo tàggoon Firawna ci génn dem ci seen feet mu jox leen digal ne leen dem leen waaye sax taxul loolu neex ko ñu préparé pour génn waaye ci même génn googu Firawna laloon na ca pexem boppam ngir ne tey lay rayaale waa bani Israël pare ci ñoom une bonne fois pour tout waaye li bani Israël wax nee nañ suñu borom daf leen digal ne leen abbu leen ay takkaay bu ko defee ñu abal leen ay takkaay ñu génn guddi di dox ñoom di dem mel na ñu jëm ca réewum Saam Firawna nag bi mu yëgee ne ñi bani Israël yaa ngi dem mu mere leen mer gu méttee commencé nag di dajale soldat si ngir topp leen ak dab leen wa waxaynaa ilaa Muusaa an asri bi ibaadi innakum muttabaun fa arsala firawnu fi lmadaini xaashirin inna haulaa'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana la ghaa'ituun wa inna la jamiun xaadirun fa axrajnaahum min jannatin wa uyuun wa kunuzin wa maqaamin karim kazalika wa awrasnaaha bani Israil
fa atba'uhum mushriqin falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin fa awhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra fanfalaq fa kana kullu firqin kat-tawdi al-'azim wa adlafna thumma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin inna fi dhalika la-ayatan wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal 'azizur rahim. bi nga xamee ne Firawna ak soldaaram si waaj nañu ba war ne dañuy dem jëli bani Israël, dañuy dem songi ji leen, topp leen ba dab leen, dajale soldaaram su bare dajale ay fas yu bare ba wax nañu ne sax fas yi àggoon na ci fas yu góor yi dong téeméeri junniy fas àggoon na ca. bu dee soldaar sa àggoon nañu ci junni ci ay junni, maanaam ab million ak juróom benn junni, maanaam million ak juróom benn junni wala million ak juróom benn téeméeri junni. am ñu wax ne it banu Israël moom booba ñoo ngi tolloon ci juróom benn téeméeri junni nit ci lañu tolloon boo ci génnee njaboot ga. bu ko defee nag Firawna ngi topp ci seen gannaaw ak ay soldaaram su bari, Musa ngi ànd ak njaboot gi ànd ak bani Israël wakiirlu ci yàlla, dëgërloo yàlla. ñee ñoo ngi nekk ay soldaar yu ànd ak seen i ngànnaay, ñi nag xëy na néew doole ji bari na ci, waaye nag ñee yàlla lañ àndal te ko ànd ak yàlla doo ragal kenn. kon ñu am foofu ba jotaay bi di ñëw incha allahu taala nu daal di wéyal.